Asan Salaam nee na jëfal na Bamba ñetti junni. sëñ bu mag bi ci boppam moo ma feeñu ana ñett ni ma ko dugg ko sukk fii ñaan fi aajoom faj ci alhamdulilah ma woo sëñ la kam ca kab wax ko ko mu ne ma maa ngi ñëw mu tax ma tëj nii néeg moo ne nii dee bële da ngeen di nekk ak góor yàlla di dëkk ak moom di nekk ak moom ba mu dem ngir naan ay bu ñu yëgoon bés sëriñ Asan Salaam bu njaareem yéena bàyyi jil cam bay fal ni ko man Asan Salaam déy dinaa fi nekk bàyyi ko fi te kenn du ma xam man Asan Salaam déy dinaa fi nekk bàyyi ko fi te kenn du ma xam man Asan Salaam déy dinaa fi nekk bàyyi ko fi te kenn du ma xam waaye jëmm ji ma jëm tey muy bàyyi béy góor yàlla maa ngi jub dëkkam ba def naa ak moom vidéo boo xam ni ñu bëri ci àdduna bi tey jii biñ ko dégloo dañoo yëg ci seen xol ni kii de boroy may la waaye man di aas damaa yéemu woon rek ca wax ja waaye tey damaa woon ma gis tey la ma aas woon nag baatin démb laa toog kenn ci soppee Sëriñ Asan Salaam yi di taalibe Sëriñ Isaa Jeen nekk Italie bëggul ma tudd turam mu woo ma ni ma damaa bëgg nga dem ca kenkaayri ba jënd fa ab matelas yóbbul ma ko aas bee ñooxul ma dem jël matelas bi jënd ko ba noppi teg ko ci saret bii jëm ak moom ñooxul a ngi nii dëkk bi lañ jëm ak moom ndeke dëkk bi laataa ñuy ñëw nga xam ne aas amul sax téléphone moom bayaas bii xëy na ba am ñenn ñu wax ci dëkk bi ñu leen Sëñ Tuubaa damaa gane si bi si guddi ba woolu Sëñ Abdu Karam Mbàkke doomu Sëñ Abdu Lahat Mbàkke wax ko pour mu ñëw ngir moom képp a tax mu tëjji buntu bi nga xam ni néeg boobee fa la ko Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul fekk ci guddi te ñun xamuñu lu xew ñun nag ñoo ngi ñëw suñu matelas fekk naa bayaas takk ndigg li mel ni ku jëm Xelkom bi nii tëll indil ko matelas bi ni ko jëmm ju baax la ko jox bàyyi dana ma daa am ndigal lu fi rot ni ma démb dey Sëñ Tuubaa ñëw ci sama néeg bii am na lu ma wax mbiri biir néeg la waaye daal li ma xamal mooy néeg bii loolu sax duma ko wax damay bàyyi ci vidéo bi moom bayaas mu waxal ko boppam waaw te li ci gën a yéew mooy Sëñ Abdu Karam Mbàkke doomu Sëñ Abdu Lahat ñëw na bis maam ñëw na ba ci matelas bii ci lañ ko mujj dalal ndax néeg bële mujj fala bala bàyyi fa la ko Sëñ Tuubaa fekk waaye na leen woon ngeen déglu bayaas bii doon talib Sëriñ Isaa Jeen dafay doon sopp Sëriñ Asan Salaam bu jaaree moom mooy yónnee fukki junni gis la ba gannaaw damay dangaan am matelas ngir kër néeg bi ma ne Sëñ Tuubaa bu ma mooy tiim matelas bii nag moo ko jox ma indi la ko addi Sëñ Tuubaa léegi ñëpp bu ñu yàkkam tiwul léegi ndigal dafay wóotu ndigal loo xam ni sama borom ci boppam moo ko indi ndax di sëñ mag bi sëñ bu mag bi ci boppam moo ma feeñu ana ñett ni ma ko dugg ko sukk fii ñaan fi aajoom faj ci alhamdulilah ma woo sëñ la kam ca kab wax ko ko mu ne ma maa ngi ñëw mu tax ma tëj nii néeg moo ne nii dee bële léegi booy wax mbir mi sax bopp dafa yéemi ndax mu ne su ko wax ndax ku ko wax ñu jàpp la dama ne ni sëñ mag bi ci boppam moo ma ni bii ku sukk fii bu ñaaree aajam faju am na ñu ma ko jotee di ci dëkk bi sax tuuti ay nit waaye dama leen noonu bu wax ma woo sëñ la kanam ba mu wuyu ma mu ne ma maa ngi ñëw monsieur Black waaw ñëwagul mu ne ma maa ngi ñëw waaw ak seegul waaye dama ne maa ngi ñëw nii bi ma tëj ko nag te dañ fii di dal ndax bopp di ko yenn danga ko yenn moo tax waaye mbir mi ni ngeen ñëwee sax ñoo xamuñu ko ndax daal kenn mënu ko wax ndax daal bu ngeen ko toobee daal di ngeen gis njëriñ
mën naa ne dugal ngeen siyaar ko waaye dama ci ñëw a def leen te daa ñëw ba duñ fi alhamdulilah waaye yéen li ngeen doon dox moom mat na moom alhamdulilah ba yàlla ba moom daal ku ngi sax mat alhamdulilah ndax sëñ mag bi ci boppam moo ñëw bi moo ñëw bi misaal baa ngi ci biir mën naa ko génne ngeen woon génn ci misaal bi di fi mu di woon kus gi di fi neen jógu yëkka jógu ñu fi jot daw di indi xaaj bi fi teg maa ngi ci waaw soxla ma xëy kon loolu wax nga ko waa dëkk bi tey ci suba am na dama ni ko am ñu ma ko wax ci dëkk bi ba woo seen dëkkanam ci mu ngi ci kaw yoon kon lii de laa bi ñëw gi mu ñëw de xam naa ne du hasard de ki waaye mooy kenn mën na dégg koy wax lal bi nii mu dugg man doo ci tëdd sama lal bi laa bëgg bu ay gars yi dajee ñu topp ko indi bi waaye lal bii nii bi mu dugg man du ma ci tëdd yaa tëdd kër gi loolu mënees koo nga sax sama maanaam moo tax ma bëgg sëñ bi jublu ma ci sax woon woo ko dama ko bëgg a bàyyi ba togg yoon waaye mu wayalaat ma rek ndax fi ne maanaam li ci man mënees ko wax vidéo bi ñu defoon démb nga ba ma koy jël maa ngi ko doon jël jàppal ne fi mu wax ak yow nii lu mat presque téeméeri junni nit ci adduna bi seet nañ ko ni may woo ni ma dama bëgg sa numéro pour jokk la ñeen ñi bëgg laa ñëw ziar si la mën leen numéro daa yàqu téléphone daa yàqu waaye dinaa fexe jaayante ba nga am téléphone nit ñi di la woo de jëriñ ci yow ndax da nga war a jëriñ jàmm ñëpp waxoon naa làqatu bi moom day dàkk tey dama lay feeñal ñëpp gis la jëlal mat laa dugg ci biir néeg bi nga xam ne suñ tubaab moo fi ñëw feeñ la fi nga dañ koy tijji si la karam ñun dañoo bëgg ñun ñi te yàlla ñu ci boole ñu dugg ziar ñaan suñu soxla waaw jàppal mu dugg ñoo ngi dugg ci néeg bi nga xam ne bàyyi suñ tubaab feeñ ñaar ci bàyyi ay waaye xanaa kurus gi boobu ngeen ci kat bi koy wax gën a suñ jiwaay waaw xam nga ba ñu nga journée ginnaaw ñëw na te comme sëñ baa ngi ñëw nii waaw nañ di ngeen sonn nag nañ jàppalal bi yóbbu ci néeg bi doon lañ def dugg nañ ci néeg bi ndeysaan bayaas jox ñu ndigal ñu génne lal bi mat laa bu xaw a doy wax mu suñ ci waa kenn du moom ñu génne ko defar néeg bi bale ko bayaas xamal na ma it nii mat laa bi moom aw yaramam du ci tëdd mukk pour suñ ci waa la nee na mat laa bi moom maam néeg bi nee na ma néegu suñ ci waa la bi ñuy génn sax dañoo jël matelas bu màgget ba ak lalam bii ñuy génne dugal ko ci beneen néeg ba mu ne ma tey bis ni ki tey tuxu naa fii néeg bu Sëñ Tuubaa laa koy def waaw am na ci yéene nag nee na bëgg na mu taatu lool wax dëgg yàlla am néeg moom taarlu bu néeg de jafewut taarlu bu néeg donc loolu nag képp ka nga xam bëgg ngaa jox addiye bàyyi am numéro am ci yoom wala doomam waaye sax amul numéro waaye seen kër du ñàkk am nañu fa am ay numéro yooyu laa leen jox ngeen envoyé leen képp ku koy woo ko ba jot ko jox ko addi Sëñ Tuubaa ngir néegam bi nee na dafa bëgg bu fi bàyyi ko ñu xam ne lii bàyyi néeg bi fi la ko Sëñ Tuubaa feeñoon waaw kon nag mbir maa ngi noonu. nii bi laa bëgg mu ñëw jamono ma defal ko bàyyi ko ci dina sotti waaw kii kay moom incha allah rabbi dinañ ko def ba mu jàkk te loolu maa ko wax. waaw boo ko defee vidéo bi man damaa bir ni taay bi Sëñ Tuubaa yi dañ ko defar loolu kay maa ko wax. kenn sëñ Bamba borom Tuubaa ñoo ngi nii gaa yi waxal ci ñun borom Tuubaa ñoo ngi nii gaa yi xool gaa yi borom Tuubaa xool gaa yi ma tere ceeb laa xoolal sa ñu tere sa waajee xool ko ceeb bi sax xool sëñ Cheikh la xool leen ni ma tere leen xoolal waxal ci ñii lu ñu bëgg nañu ko am lu labal nañu ko tax beccoon ko yéen bi yàlla man daal kay indi ma jàpp waaw yéen ak nit ñi borom Tuubaa ñoo ngi nii gaa yi waxal ci ñun borom Tuubaa ñoo ngi nii gaa yi xool gaa yi borom Tuubaa xool gaa yi ma tere ceeb laa xoolal sa ñu tere sa waajee xool ko
Cheikh bi daa xool sëñ Cheikh la xool leen ni ñu ma teral rek xool ci ñii lu ñu bëgg nañu ko am lu dabal nañu ko tax barkewul ko. bi ñu defaree néeg bi ba noppi Cheikh Ibra Karam moo ngi ñëw nag moo ne nii bi mu dikkee ba as ni groupe sukk mu nuyu ko ni ko góor yàlla moom góor yàlla la ko wax kii nag mooy Cheikh Ibra Karam mooy doomu Cheikh Ibra Mbacke nekk fii Kajoor Kàbbu Gay nga xam ne bu ko neexoon dëkk Ndakaaru mbaa Tuuba waaye moom Kajoor gi koo fi gis mu nuyu ko benn yoon ak koo mën a doon bis boobu la jàpp du fàtte sa tur tudd kum xew moom bu ñëwee doyul ci di ko tudd waaye da yëkkati àllan teg ca mu Cheikh Ibra Karam Mbacke yàlla fi yàlla yàggal doomu Cheikh Ibra Mbacke la lal baa ngi nii nag ci la toog lal bi ñu indi woon moo tax asaar amut baatin bëti neen billahi la ci la ilaha illa huwa bi ko ba sëgg nag ci nopp ya di ko nettali li mu gis démb waaw di ko nettali la mu gis démb bu mu ko waxee daa wàcc ci suuf mat laa bi moom ñaani soxla moom Cheikh Ibra Karam waaw pare nag ñaanal ñu daal di nag génn dellu Kàbbu Gay waaw kii mooy Cheikh Ibra Karam Mbacke waaw bés bii daal bokk na ci bés yi gën a rëy suñ jëmm yi xew yi den wax nag sama gars yi Sëñ Salam bu Njaaree màggalam gi le 19 avril la fëre ca Paris Aulnay-sous-Bois budget bi 40 000 euros la waaw te fi ni nii soreegun bëgg na bés bi àdduna bépp jëf ci jëf leen ci cotiseur bi ku ci bëgg a barkeelu ba ma ko wooyee ma jox wax la fi nga jaar salaam nee na jëfal na Bamba ñetti junni at sëriñ bi door a feeñ ba nit ñi man ci jot sëriñ Asan de nee na lii ko yàlla may romb na ay kayit salaam nee na ko cey xel muy xalam xamul li bur bi yàlla jox sëriñ Asan salaam te moom rek la ko jox lum masa wax lum yàgg-yàgg ding ko gis yàlla ko jox kas fu salaam yaa sori gis bis bim gane àddina rek la yàlla jox sayyiduna xudar garaat bi mu ko jox ilmu diraaya mooy garaat bim njëkk a jot ca lay gisee gis-gis yu raw gis-gisi bët képp ko sëñ Asan Salaam masaana gis xam na la xam ci yow lu raw li bët di gis xol bu lëndam ak xol bu leer bu mën a doon sëriñ Asan xam na ko moom la yàlla woon gis na ko gis bu mel ni ab biteelu weer boo sotti ndox li na ci biir lépp a ko leer ni mi janoog nit ñi ni lay janoog itam malaaka yee ginne yi kii moo ami ndam saa su waxaan malaaka maa ngi jël si nit ab diir bu néew ñu tàgge ko ka moo Asan Salaam nee na jëfal na Bamba